بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم assalaamu aleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaar foo leen mën a nekk seen mbokkum taalibe moo ñëwaat ngir fas yéene wéyal mbind yooyu nga xam ne moom lañ doon jàng te mbind yooyu aju woon ci laab ak la ca aju ñu fas yéene ci jàngale li nga xam ne moom moo tegow woon ci ni ñuy dindee sobe nga xam ne jàngale woon nañ ko ci vidéo 2 ba vidéo bi nag dañ koy jagleel koo xam ne day julli ci biir julli gi mu julliwaale sobe bi mu paree nag mu door koo xam loolu moom lañ fas yéene def ay njàngat incha allahu taala te sëriñ bi andi ko ci Jawharu Nafis mu ñeenti mbind yi nga xam ne moom moo des ci dog boobu nga xam ne moom lañ jëloon mbind bi weesu moom lañu fas yéene jàngat ci mbaaxuk sëriñ bi kon buñ jëlee buntu boobu sëñ bi day wax rek ci juróomeelu bind bi di wax ne waman koo xam ne bi asna i salaat ci biir julli zakara fàttaliku na najaasatan sobe xata amu dog julli ga dunal limtiraa yi ci lu dul benn werante sëriñ bi wax na ne radiyallahu taala anhu ne na su fekkee ne da ngay julli de nga julli ba ci biir nga mu wér la ne yow mi yorum jàpp wala sam jàpp toj na nee na nga dagg julli gi ci saase ci lu amul benn werante kon loolu yaakaar naa leer na mu teg ce ne in lam yakun ndéem nekkul yaxaafu di ragal an yaxruja mu génn min waxti salaatihi ci waxtu julleem ga fala xatax kon déet dog wala nga ne kon déet dog isan boobee mu wax ne su fekkee ne kookee ñu wax dogal julli gi bu fekkee da nga sentir ne am nga sobe ci sa biir julli nga dog ko kooku dañ ko wax waaye su ko leeree ne su dogee julli gi dootut mën a am sax lu matab rakk ci julli ga maam waxtu wa muy muxtaar ma ak daruri ba du ca mën a am sax benn rakk bu mat kooku nee na ko falaa xatax mooy bul dog julli gi continuer sa julli waaw kon loolu la wax ci ñaareelu mbind bi waaw kon noonu la ñuy defaree koo xam ne dafa sentir ne ci biir julli gi dafa amee sobe waaw kon noonu la ko sëriñ bi jàngalee ci Jawharu Nafis mu ne waman koo xam ne jaraa daw na biha ci moom wala nga ne waman koo xam ne salla julli na biha ak sobe li nisiyaan ngir ak fàtte jaraa boo xam ne daw na wa baadama sallama ginnaaw ba mu sëlmalee xatta zakara mu fàttaliku ko fa innahu naka moom yu'iidu dana baamu fi waxtihi ci waxtoom maa la nga xam ne salla julli woon na ko faqat dong ala ittifaaqil udama ca dëppoog way jiitu ña sëriñ bi daal ne bu dee koo xam ne moom da koo fàtte ba julliwaale ko ba pare xam nga kam la waxoon ci kaw moom da koo fàttali ko mu leer ko ne fi ne nii am na sobe waxoon nañu àttee ci kaw kii nag da koo fàtte ba julliwaale ba ne assalaamu aleykum baadama sallama ginnaaw ba mu sëlmalee mu door koo fàttali ko kookoy nu muy def yu'iidu day baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko la nga xam ne julli woon na ko da koy baamu waaw waaye nag kañ la koy baamu muy su fekkee ne waxtu wa des na muy muxtaar ma ak daruri ba jeexagul su boobaa dañ koy wax mu baamu julli gi waaye su fekkee ne muxtaar ma ak daruri ba jàll na mën naa bàyyi noone rek loola diine du ko ci topp julleem baax na doon ndeem ci ak fàtte la waaye su doon toon ci fàtte moom
du ko tax a baax waaw kon loolee mooy li nga xam ne moom moo aju ci àtte boobu noonu waaw kon daal képp koo xam ne dafa julleeg sobe ba fàtte ko ba pare su fekkee ne muxtaar ma ak daruri ba ci waxtu wa ngay julli mu nga fa da ngay baamuwaat julli gi su fekkee ne nag waxtu wa jàll na ba jeex tàkk muxtaar ak daruri noonu nga koy bàyyi moo tax mu ne la fi innahu nakum fi waxtihi yu'idu ma salla faqat ala ittifaqil xudama waaw te loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء